الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب asalaamaaleykum téléspectateur Chabiba TV maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax nag yéen a ngi seen émission Ganu Koor comme ni ñu koy defee saa su nekk nee naa leen saa su nekk dañuy dugg ci biir kër yi fekk femme leader yi fekk homme d'affaires yi yëpp seq ñoom waxtaan tey nag ñëw fii ci Rufisque daal fi fekk suñu maman Ami Colle Ndiaye ñu fekk si ko fii kii noonu nag ki lay nuyu sëriñ Abdou Fatah Sall di borom kër gi di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla di nuyu tonton Diogo le directeur des programmes di nuyu sama cheikh Mourabi Cheikh Mohamed Lamine Gueye di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér di nuyu waa Chabiba yëpp ak sama mbokk cameraman yi ma àndal ak may Pape Modou Fall ak tonton Lamine di leen ziar bu baax a baax nee naa nag tey ñu ngi Rufisque tey ki nga xam ne moo dalal la waa Ganu Koor Chabiba TV di soxna Ami Colle Ndiaye maa ngi lay nuyu di leen ziar. maa ngi lay fay Aminata di nuyu mbokku téléspectateur u Chabiba TV yëpp ginnaaw nag ba ma sant yàlla julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm sama ñaari wayjur gërëm sama wasila Cheikh bu Kunta borom Ndiassane maa ngi gërëm sama borom kër di gërëm waa Tëngéej yépp di nuyu aussi sëñ Abdou Fatah mi fi tudd léegi daal di nuyu aussi soxna Alima waaw di kontaan nag di dalal Chabiba TV. macha allah waa Chabiba aussi ñu kontaan ci tànn bi ñu la tànn pour dalal tey ci Ganu Koor maman nga jiite benn association mooy association pour la solidarité et la formation des femmes de Rufisque tey ku wax association wax mbooloo te ku ne xam ne ni njiit nekk na loo xam ne lu metti la tey association bi nan la dikkee. waaw Aminata danga laaj nga ma laaj boo xamante ne bii bu ma neex la association bi nii la ma dikkee man damay jàngalekat. boo xamante ne bii dama yàgg ci milieu enseignement def naa ci 30 ans bi ma nekkee ci biir sama liggéeyu jàngalekat boobu may nekk xale yi bés bu nekk te ku ne xam na ne boo yoree classe su 50 élèves kon yaa ngi 50 famille te ku ne famille ne jigéen ma gis ne suba su ma xëyee jigéen ñi ñooy ñëw di ma laaj ci seen doom yi jigéen ñi ñooy ñëw di jël ci kay composé su xale yi feebaree jigéen ñi ñooy ñëw ne ma madame Diakhaté de sama doom feebar na ma gis aussi yi ñuy jànkonteel difficulté yi nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy jànkonteel ma ne ma am xalaat ma ne man téemaa dajale jigéen ñi ñu waxtaan xool lan la ñuy def ba yi nga xamante ne mooy sunuy problème mu kër mooy sunuñu problème mu doom ñuy di ci ut ay solution donte kenn mënul lépp donte lépp mënul saafarawu ñu ut ay solution yoo xamante ne dinañu permettre affaire yi problème yi daal di soulager wu un peu ku nekk gis loolu moo indi association bi seetoon nu jigéen ñi def gisee ba daje maanaam su ma ko mënee su ma ko doon tënk daal mooy c'est une association boo xam ne day gérer les préoccupations des femmes ci biir kër gi ak ci seen activité économique pour dolli seeni borom kër koom loolu mooy sababu association bi. ku wax société wax daal di wax femme tey nga jël ci concept boo xam ne muy élèves yi nga xam ne ñoom nga yoroon ki seen concept boobu nga jëlee créer association bi ndax à chaque fois ki say wax ne nga parents yi ñooy ñëw te ñi ci ëpp jigéen ñi ñooy ñëw tey te ku ne kër wax jigéen tey nga jël jigéen ñi regroupé leen ku ne xam na ni regroupé ay mag yombul ndax dama naan da ngay regroupé 50 jigéen yoo xam ne kenn bokk ci jikko tey ngeen dem ba former seen association mu am ay actes yoo xam ne yéen a ngi koy def tey Covid bi ñëw nekk benn impact ci société bi muy lépp loo xam ne mi ngi doon dox jamono ji doxatul mais ba léegi femmes yi ñi ngi jàpp taw a bàyyi tey association bi yan action la def ci Covid bi pour que mu gën a relever femmes yooyu. merci Aminata xam nga Covid yàlla dafa defoon ne man chaque jour dama doon wax ne jigéen ñi dañ leen war a former pour préparer leen aux états de choc bi ñu leen doon wax ne dañ leen war a former nañu leen former pour que ñu préparer aux états de choc boobu prévoir ma woon sax
xalaatuñu woon sax Covid ndaxte ñëpp xam nañ ne jigéen mooy kër xam nga lu tax ma ne chaque fois jigéen bu ñëw nañ la préparer aux états de choc Aminata inondation day ñëw inondation en général bu ñëwee day nekk loo xam ne la waajuloo ko néew ma borom kër gi du sonn waaye jigéen jaatee gën a dee muy benn état de choc beneen état de choc bi mooy yenn saa yi yàlla ñëw borom kër gi jóge fi yàlla na yeex ku fay des en général jigéen ji beneen état de choc mu ngi noonu bi si des mooy yenn saa yi nga toogaat ñu ne ah borom kër gi de yoon teg na ko loxo beneen état de choc a ngi noonu ak yeneen yoo xamante ne su ma ko doon lim fii du jeex maanaam suñuy former jigéen ñi ci résilience xam nga mooy lan pour que situation bu nekk bu ñëwee jigéen di dëgër xam ne moo war a taxaw bañ a taxaw ci mur de lamentation di jàpp ne diwoo ma ko teg wala dafay bu boobaa day xam ne lépp day delloo lépp ci yàlla parce que elle est préparée pour ça ñu sant yàlla nag ndax suñu jigéen ñi am nañ boobu formation elles sont préparées aux états de choc bi Covid ñëwee metti na lool amul secteur bu mu laalu mais ñun ne dañu ne duñu toog baisser les bras lan moo fi njëkk a nekk nañu former jigéen yi ku nekk gox ba nga nekk nga fexe ba sa marché ba sa kër ya ak fépp ne nit ñi di respecter les mesures barrières ñu liggéey ci non seulement won leen mais aussi jox leen ay jumtukaay yu ñu dimbalee nit ñi ku nekk gox ba nga nekk joxoon nañ la ay masque alcool gel eau de javel saabu nga yóbbu sa gox nekk ci liggéey bi ñu demee ba xool ne aussi jigéen ñi ñu ci bari seen activité yàqu na ñu daal di dem uti ay vivre topp gox goxaat yi fu ñu mën a dem jàppale fa jigéen rek dem nañ fa jàppale fa jigéen ba ci ay légumes bàyyiwuñu woon dara loolu ñu liggéey ko ci Covid bi ñu demee ba nga xamante ne nii Covid bi ñu ngi wax ne mu ngi yokk ñu toogaat donte daje yombul woon ne jigéen ñi ñu ngi woon ci liggéey bi de nekk ci def nañ fi plusieurs actions au niveau de toute la ville de Rufisque mais fi mu nekk nii ginnaaw yu fi yaa ngi na ku nekk gox ba nga nekk na ku nekk toog ku nekk na toog ku nekk jël dàllam dem ci école yi mu tem wax école ubbi waxtaanal ak maître yi ñaan leen directeurs yi parce que ñun ñooy parents d'élèves donc suñu waxee am nañ yaakaar ne jàngalekat bi wax dinañ ci mën a def lu bari Covid bi moom action yooyu def nañ ko joxe nañ détergent joxe nañ ay vivres sensibiliser nañ yooyu action association bi def na ko pendant bi fi Covid bi nekkee te ba tey ni association bi bàyyiwul ndax bi yàlla defee aussi ñu ne am nañ vaccination Sénégal am na vaccination bi agsi na ñuy gis ñii di nangu ñii di bañ ñu daal di ootewaat fii suñu biir waxtaanaat ñu ne ñun de jigéen lu baax rek loxo jigéen dugg na ci tey vaccination agsi na Sénégal bu ñu toogee seetaan jigéen ñi duñu dem ñàkk parce que comprendre ñii bëgg nañoo dem mais dañoo xat ñii dañoo ragal ñii information bi egsiwul ñu waxtaan trouver solution bi ñu trouver woon mooy lan dem seeti les autorités sanitaires yi nekk dans la ville de Rufisque waxtaan ak ñoom it ñu nangul ñu daal di jëli équipe bu vaccination bu médecin bu district sanitaire bu Tëngéej daal di koy indi fii ci kër gi daal di vacciner jigéen ñi fekk laataa loolu sensibiliser woon nañ jour boobu ci yàlla ci mbaaxam def nañ 177 vaccination 177 jigéen vacciné ñëw te ñu ngi commencé 15h arrêté 19h kon man foofu dama fay am satisfaction parce que satisfaction bi ma ci am mooy leer na ma que ne l'association pour la solidarité et la formation a participé ci xeex coronavirus bi en quoi faisant fexe nañ ba participer ba chaîne de transmission bi li koy dagg ñu bokk ci ñu koy def parce que tant qu'il n'y a pas vaccination la chaîne de transmission ne se coupera jamais
donc comme ñun bokk nañ ci sant nañ yàlla loolu ñu ngi ko def samedi bi mujj ci koor gi c'est-à-dire le 10 avril liggéey nañ loolu bokk ci ñi xeex Covid 19 bi association bi ci loolu la dox mais tey ku ne association wax financement te tey en tant que éducatrice en tant que aussi femme de développement tey soo jëlee lu ma téeméeri jigéen nga dajale leen bëgg nga ku nekk après nga mën a demal sa bopp wala gox ba nga nekk soo nga dem ba nekk fa leader tey association ban organisation la teg pour financement yi ak gunge bi nga xam ne mi ngi ko gunge jigéen ñi pour que ëllëg ñu mën a demal seen bopp bëgg nekk ay femmes yoo xam ne dañuy nekk ay femmes indépendantes. voilà Aminata gis nga association bi boo accès rek xam nga lu ñuy njëkk a def former la ci leadership féminin parce que pour nga mën a dem il faut avoir un bon leadership maanaam nga gëm sa bopp jàpp ne fi nga bëgg a egg yow rek yaa fa mën a àggale sa bopp loolu lañ leen njëkk a former ñaareelu formation bi mooy ñu former la à la résilience que tu sois préparé aux états de choc ñetteel bi mooy ñu jox la formation parce que financement on ne finance du nit la ñuy financer mais activité la ñuy financer fii jigéen ñi ku nekk da nga am sa métier ginnaaw bi ñu amee ku nekk sa métier groupe bu nekk am na lu ñu mën am na ñoo xam ne dañuy def céréales locales am na ñoo xamante ni dañuy def savon am na ñoo xam ne dañuy def eau de javel ku si nekk am na si ñoo xamante sa élevage la ñuy def ku si nekk am nga sa activité personnelle mais am na activité boo xam ne bi dañ koy bokk xam lu tax ñu koy bokk parce que dañuy bañ xaalis bi ñuy joxe nax saay parce que ku nekk loo bokk ak sa moroom di nga ci def sa jom ba bu delloo ko jotee nga delloo ko association bi avant moo financer ku mu mën a doon il faut d'abord que nga am une activité maanaam soo ñëwee nga ne man sama activité lii la par exemple nga dëkk Tëngéej dafa bari ay gox ko xam par exemple ñu ne ñii ñu ngi dëkk Dar Salaam dañuy seet fukk yu dëkk Dar Salaam ñu boole leen benn activité ñu nekk di ko def donte ku si nekk am nga sa bos léegi nag ñoom activité ba ñuy def moom la ñuy def di ko liggéey di ko bokk di ko versendoo di daje di sottante xalaat ñun suñu financement noonu lay defee mais duñu jël noonu rek xaalis jox ko nit te fekk amul formation il faut d'abord la formation bi ma lay permettre nga am une activité maanaam métier moo man su ma la ko doon xaymal tey boo demee jigéen boo gis am na activité boo xamante ne bi bu ci liggéeyee jëriñu ci jigéen bi ci kër gi day togg jigéen bi ci kër gi day araw jigéen bi ci kër gi lu yàqu su yëre doomam yeex yi jëkkër yi mu ñaw ko loolu yëpp koo si dimbali aider ko à ce que mu prendre conscience que ne moom mën na def lii da koy def kon jigéen da nga koy pousse tuuti rek mu dem kon association bi à chaque fois dafay gunge jigéen ñi ci activités yi nga xam ne ci la ñuy yëngu muy ci wàllum ñaw muy ci wàllu céréale locale bi te su ñu nee céréale locale kon loolu da ngay jàpp ci développement consommation locale bi tey maman nga ñëw nekk présidente association en même temps nga nekk représentant ONG Al Khayri fii ci Tëngéej tey activités yu bëri di jaar ci sa loxo mën naa ne tey ku ne association ne boole nga ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ak ñi nga xam ne mën nañ dem am ñi nga xam ne tey dañoo toll ci jóg tey ONG bi ñëw mën naa ne tey ndax dafay gën a dooleel association bi wala daf leen gën a dimbali ci seen activité. waaw foofu moom damay wax dama delluwaat rek santat yàlla ba ma boolee ONG Al Khayriya parce que ñëpp xam nañ ne association bi ci social lay dox ndax ku dem bu tudd association jiital la solidarité ba pare te defe naa ne solidarité bu ñu koy wax ONG Al Khayriya moo tax ONG Al Khayriya dooleel na bu baax a baax association bi dooleel na ko ci financement dooleel na ko ci ay actes sociaux yoo xamante ne yi moom moo ñuy permettre ñu def ko ci loolu ma ci gërëm bu baax soxna Alimatu ci la confiance bi nga xamante ne bi am na ko ci man ba permettre ma ñu yokk suñu champ d'application ndax tey am na événement yoo xam ne da daan am la association bi bëgg sax daawul mën a nekk parce que dañu daan cotiser pour di dimbali néew yu doole naam sax cotisation baa ngi fii ba tey
mais ONG Al Khayriya indi na apport bu rëy ci régler des problèmes sociaux yoo xamante ne yi maanaam ay nit yu néew doole yoo xamante ne yi ONG bi jàppale na leen ba nga xam ne sax waxuma sax man suñ ma gisee sax seen xel dafay dal su fekkee ne permettre nga ma lim quelques actions yoo xamante ne yi mu nekk ay actions phares yoo xamante ne ONG bi def na ko fii à Rufisque am nañu benn xale handicapé mu ngi juddu en 97 xale bu jigéen la xale bi dem na ba am je pense 22 ans si je ne me trompe pas jigéen la yaayam amul doole ay besoin am yi gën a élémentaire yaayam mënu ko woon faj jour bi ma wonee soxna si xale bi boobu ba tey ONG Al Khayriya mu ngi ko jël en charge kon ma dellu santaat gërëm ONG Al Khayriya am na ay néew doole yu nekk fii au niveau de Rufisque su ma si lim minimum 5 familles bés bu nekk ONG Al Khayriya yoral leen seen mburu ndekki ak yeneen action yoo xamante ne su ma ko doon lim mën naa fi fanaan kon je pense que ne ONG Al Khayriya joué na un très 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 grand rôle ci fii au niveau de Rufisque fii tamit ci association pour la solidarité. macha allah ONG Al Khayriya joué na rôle bu important ci biir association bi nga xam ne yow yaa ko jiite tey moment ñu wax koor te ku wax koor xam ne dépense yi bari na ku wax koor xam ne jigéen ñi dañ ci am benn charge boo xam ne dafay tegu seen kaw tey association bi nan la duggee ci biir jigéen ñi ak koor gi surtout ñi nga xam ne ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw comme ni nga koy waxee te koor ak charge am tey association bi ban appui la def ci ñoom. waaw mooy comme li ma la wax sànq le 10 bi ñuy def la sensibilisation ci vaccination jigéen ñi dina ñàkku dañu xool ne par la même occasion mën nañ ci def une distribution de denrées alimentaires jour boobu jox nañ jigéen ñi bépp jigéen bu fi ñëw rek macha allah seet nañ lu ñu teg sa loxo nga yóbbu sa kër ONG Al Khayriya tamit macha allah ñëwaat appuyer ñu yëkkatiwaat jox ñi gën a néew doole encore jàppale leen ci koor te ba léegi ni ma lay wax koor gi ba mu commencé ba léegi chaque ndogu ba léegi nii ñu jël ñaari famille ndogul leen ba mu mat sëkk kon defe naa ne macha allah ONG bi moom jàpp na ci liggéey bi bu bëree bëri. waaw chaque famille à chaque fois ngeen taxaw ci ndogu seen ndogu normal surtout famille yi nga xam dañoo diminuer suñu ne ONG Al Khayriya dañuy wax social suñu ne association aussi ñuy wax social dama naan kon ñaari social la suñu ànd dafay gën a doole boobu dafay gën a yokk tey maman koor gi ak maman Ami Colle nan la ko dundee. waa sant yàlla d'abord bi mu ñu mayee ñu fekk ko koor gi comme on dit rek sama kooru ren moom dafa gën a neex. macha allah xam nga lu tax. suba su ma xëyee am lu ma jàng chaque jour su ma xëyee dinaa am ñaari leçon yoo xamante ni soxna Ali ma dina ko teg ci groupe bi ma déglu ko am lu ma si jànge ma sant yàlla lool ci loolu sama mbokku jigéen chaque jour dama leen di wax ne leen bu ma fi dégg suukaru koor bu ma fi dégg njëkk bu ma fi dégg koor du loolu yàlla daf ñu may occasion pour que ñu jaamu ko bu baax am na ñu ko fekkewul kon ñun buñ ko fekkee lépp luñ ci mën ci jaamu yàlla nañ ko def lépp lu ñu mën ci lu baax nañu ko def man duma ko noppee saa yi su ma dajee jigéen ñi ba ñuy dëgmal koor gi laa leen ko wax te chaque fois su ma si amee occasion dugg ci groupe bi même chose laa leen di wax. maman mu mel ni dangaa foqati sama lanki ndax foofu laa bëggoon ñëw ñun jigéen li ñu sonal mooy suukaru koor ay dañoo war a yóbbu reeru koor ak yooyu loolu lépp mu nekk charge ak fi jamono toll ku ne xam na ni ainsi dañoo nekk ci crise boo xam ne c'est mondial nee naa crise bi yemul Sénégal yëpp parce que c'est au niveau international ndax Covid bi nga xam ne jaar na fi muy première vague deuxième vague tey jigéen ñi concept boobu nga xam ne moom la ñuy demee ñun lu ñu liggéey yàqu ko ci xew benn fan lépp loo xam dajale woon na ko ci ay at ci benn jour lañ ko jël gaspillé ko ndax tey femme yi nga xam ne dajale nga leen ñu bëgg a nekk ay leader ndax préparé nga leen ci loolu.
gaspillage boobu. waa xam nga gaspillage àndul ak dara man dama leen di wax ne dama contre liggéey ci fanweeri fan yàq ko ci benn bés boo bëggee def lu baax ak a yaatu koor gi comme ni ma wax sànq nee naa leen suukaru koor yi su mënta ñàkk jox leen ko ñi ko soxla lu baax su mënta ñàkk nañu góorgóorlu ci li ñu sunu borom digal ndax amaana buñ ci tënkoo am na lu bari loo xamante ne lu du am te chaque fois te am naa yaakaar ne jigéen ñi ñu ngi ciy commencé di yeewu parce que damay xool ne yenn saay am na yoo xamante ni ñoom ñoo lay woo sax suñu waxtaane ko parce que ku nekk yaa ngi xalaat nan laay def ba économiser nan laay def ba dootuma tàllal loxo nan laay def ba am koom nan laay def ba dimbali sama borom kër parce que jamono fi mu toll borom kër yi mënatuñu lépp jigéen gi day jàpp fii day jàpp góor day jàpp fii jigéen jàpp fii parce que noonu la jamono toll kon sama mbokku jigéen man li ma leen di digal rek te di ko bokk ak sama association bi tous les jours nañu jël suukaru koor yi ñu teg ko nele ñi war a am suukar si nañu leen ko jox ñi ko yelloon nañ leen ko jox man daal loolu mooy sama wax chaque jour. macha allah ñi nga xam ne ñooy la suukaru koor à chaque fois na leen ko jox ñi nga xam ne yàlla woon ko nañ daal di ñaan rek xam ne suñu borom ma lépp loo xam ne moom la namm ci jaam daf koy def ala kulli xaal maman dañ may signaler ni liñ dese ki waxtu bariwul ki noonu laa lay waxee nga tàggoo sa mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suivre aussi ak sa association surtout aussi nga joxe benn message boo xam ne danga koy laaj à la nation surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy toog ci kër yi à chaque fois di xaar seen borom kër yi def lépp parce que tey li ma naan am na jigéen yoo xam ne jant bi du fenkee mukk fi ñu nekk mais tamit jant du sooy mukk fi ñuy jaayee chaque jour ñu ngi xëy di yëngu ci dara am na jigéen yoo xam ne amuñu idéologie boobu ñoom idéologie bi ñu am mooy dañuy toog seen kër dañ leen a jóge jëlee ci kër indi ci kër kon ki nga xam ne moo leen indi moo war a def lépp tey ban message ngay lancé jigéen yooyu pour que ñoom ñu mën a relever défi bi ni femme bu nekk war nga mën a nekk leader ci sa biir kër. waaw loolu Aminata damay kontaan wax ci parce que man ñëpp xam nañ ne man damay wax chaque jour que jigéen ñi waxatuma sax autonomisation des femmes damay wax ne jigéen ñi dañu war a am une très bonne autonomisation lu tax kër yi dafa metti jamono tollootul fu jigéen di tooge jigéen na dem liggéey mais na ko def ni ko sunu borom bëggee na ko def ni mu selle na ko def ni mu rafete na ko def ni mu neexe borom këram. beneen message bi nga xam ne dama koy lancer sama mbokku jigéen ñi nañu xam ne rek góor baax na jigéen baax na te liggéey amul âge tant que yàlla mu ngi lay may nga mën a xëy macha allah jug taxaw tàllal cër yëpp mu tàlli kon demal nga wuti te booy wuti tamit na nga ci dugal ragal yàlla na nga ci dugal mu sell na nga ci dugal lew man daal loolu laay dénk sama moroomu jigéen yépp bi ci topp nag may sant gërëm boroom kër gi nga xam ne moo ma permettre may dem di liggéey moo ma permettre may liggéey ak association jigéen ñi waaw moom maa ngi koy gërëm di ko sant di gërëm soxna Alimatu Sall ndax nag yàgg naa liggéey ci développement daje naa ak nit bu nekk mais moom lim dama ko sant gërëm ko maa ngi doon julli di woor di muur mais daf ma jàngal ma gën a jël conscience ci sama diine gën a taxaw ci sama diine gën a xam nan laay appréhender sama àdduna parce que booy xool ñu ngi mag nag mais soxna si ci diir bu gàtt jàngal na ma lu bari ma di ko sant di ko gërëm di gërëm sëñ Abdou Fattah gërëm Alaaji Njuga gërëm aussi soxna Ndey Daba parce que maa ngi bokk ak ñoom ONG bi di liggéey wax dëgg yàlla ñu yaatal ma ba mu rafet ñu ànd aussi ànd bu rafet man defe naa ne ONG Al Khayriya li may liggéey ak ñoom donte dama xat mais heure bu ñu ma oowee damay jóg
parce que jàpp naa ne dañ maa yéene yiw te ku la yéene yiw ku ne bu la oowee da ngay jóg. En tout cas man sant naa leen gërëm naa leen soxna Ndeye Fatou ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm di gërëm Chabiba TV occasion bi ngeen ma may ma mën a génne li sama xol par rapport ak ONG Al Khayriya maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal merci beaucoup. macha allah maman ñun tamit ñu lay sant di la gërëm ci dalal bi ñu dalal ak yaatal bi ñu yaatal di la wax ne ndog yi neex na macha allah. waaw téléspectateur Chabiba TV nii ndek lañ ko defee saa su nekk nee naa leen ganu koor la ñu wax te dañoo nekk ci saxu Ramadan saa su nekk dañuy dem ci biir kër yi di fekk autorité yi seen biir kër yi seq ak ñoom waxtaan ñu leen koy digtal ki loon defal seen émission bi nag di soxna Aminata Ba ma leen jox dig daje beneen yoon incha allahu rabbi ci beneen diwaan ci beneen kër donte tey jii ñu ngi woon tëngee suñu maman dalal ñu muy maman Ami Colle Ndiaye di présidente association pour le développement, pour la solidarité et la formation des femmes de Rufisque dig daje beneen yoon incha allah rabbi may gërëm sama caméraman yi Papa Lamine maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar sama papa Modou Fall beneen yoon incha allah. alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم